kaay bi di enquête moom dafa ñëw ci li nga xamante ne nii moom mooy médecin yi mu wax ne sénégalais yu bëri yoo xamante ne ay médecin la ñu ngi bàyyi ko fii di dem réewum tugal parce que la ñu doon xaar ci seen réew taxutu koo demee noonu maanaam da ngay jàng def ay at te njàngum médecine ak ni mu yàggee lool nga pare war a liggéey ñuy lay fay payoor goo xamante ne nii boo ko faye ko doo mën a sax yor sa njaboot comme ni nga ko mën a yoree moo tax ba tax na ñu ci bari daal ñu ngi bàyyeekoo fii Sénégal di dem bitim réew waaw pour mën fa continuer exercer li nga xam ne jot nañ ko jàng parce que fii lañ ko bëggoon a exercer waaye gis nañ ni daal condition yi nga xamante ne nii moom la médecin bi war a am ci ni ko yéenekaay bi di l'enquête waxee condition yooyu nekk fi ba tax ne daal ñu ci bari ñu commencé génn loolu nag am na interpellation wu sénégalais yi bëri yuñ ci wax ne ministère de la santé war na def ay jéego yoo xamante ne nii pour téye ay doomu réewum moo xam ci payoor gi dañ koy yokk moo xam dañuy fexe ba def noo xamante ne nii kat ku jàng médecine sax sa xel dootul xalaat toti bàyyi fii di dem foofu parce que fii Sénégal boo xoolee ñu tawat ñu bari dañuy boo amee ay moyens wala bu say mbokk amee ay moyens dañ lay yóbbu bitim réew bu ñu la yóbbee bitim réew pour faji la fa su fekkee ne nag ñi am xam-xam bi fii ñoom ñooy bàyyi ko fii di dem bitim réew kon nag képp ku tawat di nga jaaxle kon mu nekk loo xamante ne nii am na jéego bu mag boo xamante ne nii le ministre de la santé war na ko def pour dalal xelu médecins yi waaye tamit pour jox leen confiance bu leen permettre ñu toog fii ci biir réew mi liggéey am koom bu leen boo xamante ne dañ koy mën a yore seen biir njaboot loolu mu nekk loo xamante ne nii bokk na ci lu bari sénégalais yi bari lu ñu wax ne bokk na ci jéego bi nga xam ne nii ministre de la santé war na ko teg.